ñëwee ci moom mu yóbbu la port nga liggéey kon tey buñ ko tuddee lamb ji war na ki ko tuddee nag ñaar ñu ko tuddee samay seex lañu tey bi ma déplacé yu ñëw fekk ko fi sama xol dafa sedd guy léegi nag ñun lamb mu ñu fi indi te moom xeexam yëpp lamb la dafa bëgg télé yi di teg lamb ji nit ñi seetaan lamb ndax nee na lamb ko gënal kon góor yi ñëpp a ngi lay gërëm di la sant di la xamal ni grand combat bi ñuy waaj a soufflé yow yaay lépp yaay sunu lépp te Pikine moo tax a jóg ak banlieue bi nañ dem ci kaw. bilaay ngañ dem baak Wali Njaay a tureer naay kuy donn ma Samba Njaay a tureer naay a tureer naay kuy wali yaay dangay daan mbaa daan la Aziz kañ dem fee naaru guri takk nañ leen ku mën dangay war ku mënul dangay toog coow li attele mu jëm bu takk yàggee léegi góor feeñ yeey suma daagoo ba ñëw ci yow ajaratu ndi ko cuun sama yaay ji alaaji dudu nelaw naay ay waay wali yaay booy dangay daan mbaa ñu daan la sama gaa ñu baax yaa ngi ndeysaan Abdou Salam ami kole wañ nañu woowee yow sa yaay ndeysaan yaayu Galas yaayu Ousmane yaayu Abu Cubaloy wax leen mu waliyaat ne waliyaat laay lay la laaw waliyaat ne ay waay waliyaat ne Aziz waliyaat ne ngañ dembaak wali mata ngalis naay yow ngañ dembaak wali jaay atule yaay ni ko cuune ala di ko laay bi doon ay waay kon yaa baaxe tey la Samba yaa ni ganjaay di ci joor na génération bul faale di Mouhamed Ndaw muy taay zen xale yi bi kit nee na noo waa jooju dafa ñu daane dafa yàgg ay man fàttali la wax leen bëree leen naan yaay bëree leen di joor na Samba yaa ne ñaan lamb saajina Samba yaa ne ñaan lamb saajina bu lamb saaje mbër ma waaf ci jiw ba waaw waaw ndeysaan gis nga loolu nga xamante ni Abu Cubalo noonu la def
Abou Thioubalo xam nga lii ay wayu mbapat la lii muy waye nii ay wayu mbapat la lii ay wayu mbapat la may gis nga loolu mais liggéey bi lu ne la ñuy jànkoonteel mais yàlla baax na lépp rek ngeen bég ngeen kontaan ñu bég leen tag yéen mais Abou Thioubalo gis ngeen loolu nga xamante ni moom la way muy loo xamante ni nii am na solo ci wàllu làmb mais ci grand combat bi nag la ñu jëm ci grand combat bi la ñu jëm X9 ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Bogal combat boo xamante ni combat ju neex la combat bu am solo ndeysaan lamb ju am solo ñu ngi jëm ci grand combat bi ndeysaan Sa Bogal ak X9 Sa Bogal ak X9 la ñu jëm waaye lu am solo combat bu am solo ngi nii ci ñaari xale yu koy bëre Pikine ak Guédiawaye moom moo judduwaat Pikine ak Guédiawaye Eumeu Sène ak Balla Gaye arbitre baa ngi wax ak ñoom arbitre baa ngi wax ak ñoom grand combat baa ngi noonu arbitre baa ngi wax ak ñoom di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ ñu ngi ci 20h15 minutes 20h15 minutes waaye sama xel dem ci Sylla Couture sama xel dem na ci moom Aliou Sylla nga xamante ni lu rafet lu ne moo ko ñëw moom Aliou Sylla xale la waaye di jàmbaar loolu gëm boppam Aliou Sylla Couture maa ngi lay nuyu bu baax a baax arbitre bi sifflé na combat bi 20h15 minutes samedi le 16 décembre waaw le 16 décembre nga xamante ni ñu ngi ci fin d'année bi yàlla def ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri yàlla def ñu am ci wér yàlla def ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison bi sunu borom génnee leen waaye ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ci lalu hôpital bi yàlla sunu borom fëgg seen bopp génnee leen ñu ñibbi seen i kër arbitre bi sifflé na Sa Bogal moom moo nekkee à droite X9 moom moo nekkee à gauche X9 moom moo nekk écurie Walfadjri waaye Sa Bogal moom moo nekk écurie Tay Shinger moom Sa Bogal nga xamante ni nee naa la boo gisee Eumeu Sène gis nga ko mu doon na ko ci lépp ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo Sa Bogal ak X9 Sa Bogal moom la ñu jàkkaarlool X9 moo na woon ginnaaw ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo écurie Walfadjri ak Tay Shinger ñoom ñaar ñoo daje muy X9 ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Bogal ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo at bi baa ngi wax ak ñoom ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo sama xel dem ci Assane Fall borom Global Textile nekk ca poste courant ba ca fële ca Parcelles ñoom ñaar dañuy xeex ñaari xale yi dañuy xeex ndeysaan waaye ki nga xamante ni moom mooy Baye Balla tey moom la ñu décoré bu am solo ndax defe naa ni boo nekkee jàmbaar li nga nekk def ci fulla ak fayda am ci ñu la ci bëgg am ci ñoo xamante ni tey jii bu ñu soñoon nga nekk fu sori waaye tamit foo gisee ku baax am na ca wet nga xamante ni ndeysaan doy na waar ñoom ñaar daan na ko X9 Sa Bogal dafa juum daan na sampi X9 daan na ko waaye X9 waaye xam nga X9 nag mais jël ba gaaw na X9 boo ko xamee tamit xam ni champion la maa la wax mais Bamba gis nga jël bi X9 daan lam ko daan rëy na liñ ko daan rëy na laa ilaaha illallaah Sa Bogal am na jël bu ko bett ndeysaan daw leen gaaw mais xoole xale yi Guédiawaye waaw ñii ñoo ànd ak X9 jël bi rëy na xoole xale yi Guédiawaye jël bi rëy na
jël ba dee champion bu mel ni X9 booy bëri moom da ngay am lecture ci combat bi. du may dara. du la may dara. waaw. du la may dara. du la may dara. loo ko may da koy jël. loo ko may da koy jël. ndeysaan yaram tey daw na mais xale bi xam nga xale bi ki koy indee tax xale bi ndeysaan jooy na. ndeysaan looy jooy. la ko wax yow sigil dafa mais lan la lu xew. combat man maa jël combat bi. waaw. combat man maa ko jël. waaw. maa ko woo sama buntu kër mu ñëw. ma ànd ak moom 4 mois di entraîné. ñu woo ma ne ma sa combat saa bokkal ma ne saa bokkal du ma moromam. am naa ku ma mën bëree. mais bi nga wax foo ko tegoon. parce que du ma moromam kii mooy moromam. am naa ku mën a bëree. mais combat bi yàqu entraîné na. maa waxaale combat bi pour mu def moo ma dégg. sa combat saa bokkal ma ne ko saa bokkal am na ku mën a bëree sama lieutenant mu ne ma kan ma ne ko X9. ma ne ko 4 mois ñu ngi entraîné. combat bi mun na ko dem bëri ci. te moom mun saa bokkal billaahi wallaahi wa taala. mais loolu foo ko tegoon. yàlla suturaal ma 4 mois ma ànd ak moom chaque fajar maa koy yee. ma dem ba mois bu mujj bi moom chaque fajar moom moo may yee billaahi wallaahi wa taala. 5 heures du matin booy bi day taxaw sama buntu gaal. xamoon nga ni nii lay yombee. xamul naa ko maa ko préparé boo xoolee signature bi fépp fu mu waxee bu ñu ko ëmb mu ne man Mame Balla laa gëm loolu sant yàlla la quoi dafa yaru waaw ndam lu rëy la billaahi wallaahi wa taala